nu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi nu bind di laaj ay laaj ci mbind mu sell mi ak li mu jàngale. yaakaar nanu ne am ngeen mbég ci bataaxal yi ak téere yi ak kaset yi nu leen yónnee. nu ngi gërëm ñi takku ci déglu sunuy émission donte bindu leen nu ay bataaxal. nu ngi ñaanal ñëpp yàlla barkel ku nekk ci yéen te mu leeral seeni xol ngeen xam bu baax yoonu mucc wu jub bi mu tëral. tey ji li nu fas yéene def xaw na wuute ak li nu baaxoo di def. dañu bëggoon a bokk ak yéen laaj yi nu sunuy mbokki déglukat laajoon. laaj yooyu lanu jagleel émission tey bi ak bi di ñëw. dinañu fexe tontu laaj bu ci nekk nag tey sukkandiku ci mbind mu sell mi kese. ndaxte kàddug yàlla gi rekk mooy leer gu wóor gi nu war a gindi ci biir lëndëm gi. ni ñu ko binde ci saboor. cey aji sax ji sa kàddu niit la ci samay tànk di leer ci sama yoon. kon nanu jàll léegi ci laaj yi. tey nag ngir jàppale nu ci liggéey bi am nanu ci biir studio bi suñu benn mbokk ngir mu jàngal nu laaj yi nu war a tontu. léegi kon nanu ko bàyyee ak kàddu gi. jërëjëf laaj bu njëkk bi nu jot ci benn bataaxal mooy bi yéen ñiy def émission yi ci ban diine ngeen bokk. nun nag ay taalibe kirist lanu. alxuraan dafa nuy tudde ahlul kitaab liy tekki gaa yi téere bi. am na ñeneen ñu ñuy tudde ay chrétien li tekki gaa yi kirist. waaye su ñu leen waxee ne ay chrétien lanu bëgg nañ leen itam fàttali ne am na lu bari ñu teg seen bopp ay chrétien. waaye loolu taxul ñu nekk gaa yi kirist yu wóor. ñu nu ko jànge ba noppi Yeesu Kirist moom ci boppam ne woon na du képp ku may wax borom bi mooy dugg ca nguuru yàlla aji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def coobarey baay bi nekk ci kaw. li ñu leen mën a xamal ci gàttal rekk mooy ñun ñiy waajal émission yii yàlla dafa defoon bu yàgg ci sunuy xol nuy wut dëgg gi ngir xam ko. dañu bëggoon a xamal sunu bopp waxu yàlla aji tund ci. te ci sunu gëstu ci biibal bi maanaam ci tawret ak saboor ak téerey yonent yi ak linjiil ñu ràññee ne Yeesu Kirist mi juddu ci janq mooy musalkat bu sell bi yonent yàlla yépp doon yëgle. Yeesu mooy sarax su mat sëkk si yàlla joxe ngir fayal doomu aadama yi seen boru bàkkaar benn yoon ba faaw ngir képp ku ko gëm mën a dund ci jataayu yàlla ba faaw. looloo tax nuy ay taalibe Yeesu. te mën nañu wax itam ne réccu wunu li nu ko doon gëme. ndaxte may nanu diggante bu neex ak yàlla ak kóolute fa kanam dee. te it bés bu nekk rekk mu ngi nuy won takkuteem ak mbëggeelam. ci borom bi Yeesu Kirist yàlla may nanu lépp lu aju ci dundu gu sax. am nanu ci moom lépp li nu soxla ci sunu xol.